Boki dalen ak jamm fi ci sen senu Naylul Maram TV meilleure scène de culture 100% religion mo xam njangum kurel wala njangum rajas wala sax njangal mu jëm ci xam xam lepp fi ngeen koy amé li ëpp na wuté demal ci YouTube nga abonné ci sunu scène bi di Naylul Maram TV officiel demu ñu ci amna Facebook Instagram ak TikTok email Naylul Maram TV @gmail.com madal khabir
بدر